mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi démb nag maa ngi toll woon ndeysaan bi nga xamee ne jëkkër ji jóge na hôpital ba waxtaan ak yaayam ba daal di koy xamal ne yow ba nga xamee ne man judduwuma ci buum lan moo tax yaak sama papa waxu leen ma ko sama papa tamit mere naa ko trop parce que le temps que mu may jël di ma teg si wetam mënoon na maa wax may kan bu ko defee ma teel a xam sama bopp waaye li ma ci metti rek mooy da ngeen ma utiliser ma ba doyal ba ngeen xam ne instant bi jekku ngeen ma ngeen doog maa mën a génne ci li nga xam ne moo di miraas bi nee na nag ndeysaan jëkkër ji am lu ko metti torop daal di wax loolu yaay ji mais nee na mbokku internet di dafa am genre yaay booy yoo xam ne ñoom daal dañoo jàpp ne àddina comme nee nañu waajur mooy doj doom mooy nen rek ñoom lu leen neex war nañ ko mën a def seen doom après du mujj fenn mbokku internet yi jëkkër ji wax yaayam lim ko bëgg a wax yëpp mais nee na yaay ji dara dawul yaramam defu ko ni chaud ni froid nee na noonu mbokku internet yi yaay ji jóg romb ko dem nee na jëkkër ji am lu ko metti torop ndeysaan nee na loolu samedi la woon dimanche ñu xëy nekk ci seen miraas daa di miraas seenu miraas génne ko ca baset wecc nee na mbokku internet di oto bam doon dawal sax ñu ne dañ ko koy jox waaye nee na jëkkër ji ci boppam moo ne moom daal lépp loo xamante ne ci alalu papaam la moom bëggatul vu que daal xam nañ ne moom bokkul ci miraas bi te it wax nañ ko maanaam jëkkër ji daal perte na 10 perte na lestek depuis ba papaam gaañoo daanaka fayul boppam lu taxoon mu mën a denc léegi kon la nekk ca banque ba yëpp salaire am sax génnewu ko ci salaire am at yi yëpp génnewu ko ca jël nañu lépp miraas a pare naan ko oto bi ngay dawal mun nga kaa jël ñu may la ko nee na moom it jëkkër ji ne leen bëgguma su ngeen mënee jël lépp kay oto bi sax jël leen ndax lépp ci alalu paa bi la génnee kon bëgguma nee na loolu paase mbokku internet yi ñoom jël nañu séddoo nañu ku nekk jël nga la nga ca féete ñiy féete ci parking bi ñiy féete ci parking bi nee na après ñu ne dañuy associer continuer liggéey seen liggéey moom génne ko ca ba mu set nee na dimanche bi paase na def nañu li ñuy def nee na ñu xëy lundi doomam ji nga xam ne moom la tuddee demi frère am bi nekk bitim réew nee na doomam ji dem jàngi nee na bi doom ji demee jàngi lundi nee na après doom ji wàcc bi doom ji wàccee ñëw daan ne ko yaay mu ne naam nee na doom ji ne ko suñu madam nee na suba ci 11h nga ñëw école daf laa soxla nee na mu ne tonet daan ne doom ji loo def ba seen madam di ma convoqué nee na doom ji ne ko defuma dara waaye moom moo wax suba ci 11h nga ñëw fa nee na mu ne doom ji amul problème su ma xëyee dinaa dem nee na waaye boobu mbokku internet di jëkkër ji mi ngi mel ni ko àddina soof dem na hôpital génneel nañ ko ay feebar yu bari ñëw nañu miraas li ñuy miraas bàyyi nañ ko di ko neexalee ay benn oto bi mu daan dawal mu gedd ko nee na jëkkër ji nag toog ci kër gi demul fenn xëy nee na journée boobu noonu lundi bi doom ji ñëw naan ko suñu madame daf laa convoqué yaay nee na jëkkër ji xëy na journée lëmm jëkkër ji lekkul naanul jëkkër ji daal fi mu tëdd si kaw lal bi heure julli daal moo koy tax a jóg mais heure lekk sax taxul jëkkër ji jóg nee na jëkkër ji xol bi jeex tàkk ndeysaan moom ndaw si nee na mu yërëm jëkkër ji nag ndax niñ ko informé juddoo woo ci buum nee na loolu moo metti surtout sa yaay bu la sukk jur wax la ko mbokk internet yi nee na après le lendemain mu dem wuyu ji maîtresse su doom ji nee na mi ngi dem 11h ndax 11h la ko maîtresse bi convoqué en plus 11h ci la récréation di am xam naa maître bi day bëgg moment boobu mën a waxtaan ak moom nee na bi mu demee mu daal di nuyanteeg maîtresse su doom ji ñu jàmma sante nee na maîtresse su doom ji ne ko nañ dem ci classe bi ñu waxtaan balaa xale yi di dugaat nee na ñu egsi mu daal di laaj ne ko diw de moo ne yaa ma woo ma bëggoon a xam nag lu xew ndax dafa def ay bêtises wala dara nee na maîtresse bi ne ko diw de ba mu fi dalee jàngee ba tey dig fa yàlla ma ko yoree ba tey musul def bêtise te élève bu intelligent la te réglé na waaye dama gis daal depuis lundi démb bi ba mu jàngisee dafa absenté carrément nekk ci classe bi participer wul dara te diw da doon participer looloo tax sax ma ràññee ko mais démb gis naa ne toute la journée participer wul su ma posé question day noppi dama koy woo sax ni ko diw xanaa nekkoo ci classe bi muy doog a réagir mais élèves yëpp dañ koo xamee woon participer ci cours bi nee na maîtresse bi ne ko léegi nag
bi ma gisee loolu ma xam ne melul woon nii kon yaa quelque chose te ñun dëgg la ay maîtresse lañu mais aussi ay parents lañu bu ñu gisee lu ñu musul gis ci suñu élève donte nag démb la ko dal mais bëgguma mu continuer parce que continuer mooy indil xale bi dem ba perdre situation bi mu nekkoon mooy mën a jàng gi mu mën a jàng wala commencé di ñàkk ay moyen ma ne nag balaa moo toll fenn naa la woo yow waajuram laaj la lan moo waral lu ni mel nee na après maîtresse bi ne ko waaye bi nga xamee ne ñëw naa ci moom démb gis mu absenté ma ne ko diw lan la li gën a tax sax ma woolu la nee na maîtresse bi wax ko lool de nee na maîtresse bi ne ko bi mu absenté damaa ñëw ci moom ni ko diw lan la xanaa tey da ngaa feebar tey participer woo question yi may posé yëkkati woo loxo te yow nag wax dëgg fa yàlla da nga daan nekk fii ci classe bi di participer des fois sax di perturber tey lu xew da ngaa noppi de nee na maîtresse bi ne ko bi ma ko waxee loolu mu ne ma dara mais bi ma ko insisté ne ko génnal ci sa moroom mi nga dem fowi nee na maîtresse bi ne ko après nag ci la ma diw waxee madame ma laaj la nee na maîtresse bi ne ko loo may laaj nee na maîtresse bi ne ko après sa doom ji daal di may laaj ne ma madame lan mooy judduwoo ci buum maîtresse bi nee na bi ma laajee loolu nag man dama jaxasoo dama tiit ndax xale bu toll ni école primaire di lijjanti ay lan mooy judduwoo ci buum léegi nag ma jaxasoo ma jaaxle ma ne woon yow yaayam naa la woo su fekkee moom moo judduwul ci buum ñu wax ko nga teel a waxtaan ak moom balaa yëfi di ko affecté ndax mi ngi commencé di poser question yooyu ndaw si nee na bi ko maîtresse bi waxee loolu ndaw si nee na ma jaxasoo ma rus sama àddina tukki nee na mu ne nan laay waxee maîtresse bi que ne sama doom ji ci buum la juddu de mais papaam moo judduwul ci buum yaayam wax ko ci sama kanamu doom ji looloo affecté sama doom ji moo tax mu lay laaj mais du moom nee na nan la koy waxee maîtresse bi nee na mbokku internaute yi nee na nag mu camoufler parce que am na yoo xamante ne nag secret famille la nee na mu ne maîtresse bi non sama doom ji juddu na ci buum sax de yàlla xam na ko moom mooy sama deuxième doom man ak sama jëkkër sama mag bu góor sax laa ko tuddee sama demi frère xanaa kay xale yi dañoo sob rek dafa fekke woon suñuy waxtaan ñun mag ñi ñuy waxtaanee ay doom ju juddu ci buum ak bu judduwul ci buum xam naa ndekete mi ngi ñuy bàyyi xel xam naa nag looloo ko affecté mu ñëw di la ko laaj yow en tant que maîtresse am ñene maîtresse bi ne ko certaines waxtaan nag il faut di éviter di ko waxtaanee ci kanamu xale yi parce que déjà yëf yi affecté na ko ba ñëw na fii absenté ba ma laaj ko lu xew ba mu posé ma question ne ma madame lan mooy nit ku judduwul ci buum kon dee leen éviter genre wax yooyu man ma nee na maîtresse bi ne ko man dama tiitoon sax defe ne moom mii moo judduwul ci buum say dëkkandoo wala say waa kër dof lu ba wax ko affaire bi affecté ko nee na mu ne maîtresse bi non t'inquiète même pas moom mi wax dëgg fa yàlla ci buum la juddoo xam naa dafa dégg wax ji rek bëgg a leerlu lan la nee na maîtresse bi ne ko man sax leeralu ma ko lan la vu que xamul lan la daal leeralu ma ko lan la mais daal waxtaanal ak moom yow en tant que yaayam xamal ne ko loolu du dara waaw su fekkee moom la dal nag nga waxtaan ceeg moom ca teel su fekkee du moom aussi nga xamal ne ko daal loolu du dara balaa yëfi di ko affecté nee na après mu daal di remercier maîtresse bi daal di wax baax na tey su wàccee kër ga dinaa waxtaan ak moom nee na mu ñibbi nee na ndeysaan affaire yi metti ko nag mbokku internaute yi moo tax gis nga xale amul de xale looy wax ci kanamam lay leer xale bu dem ba ko dugg école ba nekk magum jëmm parce que 6 ans 7 ans nga dugg école dañuy commencé di capter de bu baax a baax sax nee na ndeysaan mu ñibbi nag xol bi jeex tàkk nee na mu ne xoolal lii rek man maa ngi doon wax sama doom ju mag ji heureusement ba déggu ko ndekete kii may xeeb bàyyi na ko xel ba ñëw di ko laaj maîtresse am waaye alhamdulilah ba wax naa maîtresse am li ma mën a teg ci loxoom ndax dëgg gi yëpp mënuma kaa wax maîtresse bi nee na mu ñibbi doom ji wàcc école nee na mu ne doom ji yow judduwoo ci buum lan moo tax ngay dem di ko laaj seen maîtresse nee na doom ji ne ko parce que dama dégg sama maam wax ko sama papa barki démb nee na mu ne ko wax yooyu waxi mag la xale bu mu ci dugg dégg nga bul répété waat wax jooju fàtte ko nee na baab doom ji ba doom ji daan ne kon du dara nee na mu ne ko du dara nee na doom ji ne ko waa baax na kon duma si waxaat parce que sama maam daf ko wax sam papa ma gis sam papa daanu mel ni ku feebar waaw looloo tax nag ma ne naa la ko laaj nee na mu ne xale bi du dara
fàtte ko nee na baab xale bi ba xale bi bàyyi noonu wax ji génn ko ci xelam nee na mbokku internet yi jëkkër ji ndeysaan àddinaam jaxasoo jëkkër ji feebar jëkkër ji choqué wu nee na jëkkër ji dara safatu ko nee na jëkkër ji jaare fa mënul concentré wu ci dara xam nga nit sax di nga ñàkk dara nga reprendre dara mais nee na jëkkër ji tëdd rek nanguwula lekk nanguwula def dara tuuti lay ñamantu rek nee na julli daal moo koy tax a jóg mu tëddaat nee na jëkkër ji deful dara toog nee na moom nag situation yooyu metti waaye heureusement R+1 bi ko demi frère am bi mayoon dafa luwe woon ci suuf te bu leen fàtte ne première partie bi dafa abaloon magam ju jigéen ji nekkoon ci situation ci kaw nee na léegi nag comme jëkkër ji defatul dara muy suturloo xaalisu location boobu su ko jotee fin du mois mu génne ci lu mu dépensoo bu ayee parce que léegi dafa nekk ak ay wuju peccoor gaam ay njàng doomam mu ko si toppatoo di ci def lépp daal parce que jëkkër ji mi ngi toog la mu amoon ak la mu yoroon motul woon dara parce que ñii bi ñuy def miraas bi dañoo bett jëkkër ji carrément jëkkër ji dafa jëloon daanaka salaire am di ko dugalaat ci affaire yi pour rek jàpp ne mooy seen taaw di leen jàppale nee na ba tax na jëkkër ji amatul dara yàlla nag suturaal ko xaalisu location boobu rez-de-chaussée bi mu doon luwee ci suuf boobu yaatu na te la mu ko luwee baax na nee na mu koy fayeeku ñu ciy dund mook jëkkëram di ci dépense kenn du leen xamal dara waaye mbokku internet yi nee na xam nga ne nag jigéen du bàyyi weer ci ñaari fan wuju peccoor gaam yooyu sëy si gis nañu seeni jëkkër doonu nañu parking yi doonu nañu lépp seppi nañ ci jëkkëram nee na yebeel dugg ñu commencé di ko kokkali ci kër gi ak di ko sànni taraak nee na frère u jëkkër yi aussi yëgaluñu seen yaram seen frère li mu sonn liggéeyal leen ba heure bi ñu miraas ko bàyyi ko nee na duñu sax yeewu fëgg buntu néegam laaj frère am ndax yaa ngi tane wala dara lijjanti wuñ ko sax nekk ci seeni activité bopp bu ñu ñëwee ne ci kër gi seen làmmiñi ci kaw foo tollu di ko dégg nee na li ko gën a metti goro bi moom ak goro bi musuñoo am problème nee na goro bi da koo bëggoon waaye nee na ndekete yow mbëggeel gi du woon dara parce que boobu jëkkëram la ñu bëggoon a utiliser moo tax ñu ko doon bëggulu nee na bi yëf yi amee goro bi ci boppam dafa commencé di ko bundu xataal ci kër gi nee na ba mu yàgg ñu commencé xam nga mag ñi soo leen bëggee bundu xataal ay mag lañu xam nañu fu ñuy yem jëkkëram moom daanaka génnatul mi ngi toog rek ci néeg bi jàpp njàmburam moom mooy génn ayam mu togg te suñ koy provoqué day noppi du wax dara ndax mag la waaye nee na xam nga xale mënul loolu doomam bi gën a mag xale bu góor la deretam day tàng boo ko provoqué coow day am ki nekk école primaire ku ndaw ki doon laaj maîtresse am lan mooy juddoo woo ci buum nee na kooku tamit xale la boo ko provoqué coow day am nee na nag waa kër gi xam naa ñu ne comme provoqué nañ leen ñoom mag ñi nañ provoqué xale yi nee na waa kër gi commencé di bundu xataal doom yi di leen limité surtout goro bi xoolul ne sax ñi ay sëtam lañu di leen def fi ñàkk fayda daal di àndandoog doomam yee nga xam ne ñoo doonu alal ji mbokku internet yi ñene bi mu xoolee xool nag bu xam ne lii jëmul kër te am na yoo xamante ne moos soo ci bëggee continuer nag day metti nee na mu daal di waxtaan ak jëkkër ji mu ne ko diw comme bi affaire yi amee ba tey comprendre naa la parce que dafa am yoo xamante ne psychologiquement da lay affecté xam naa ne concentration bi nga war a am pour jógaat du gaaw parce que yëfi daf laa jëlee kaw ak li nga découvrir ne yow juddoo woo ci buum yooyu yëpp da lay affecté ba tax na xam naa ne fi mu ne nii boo génnoon pour def dara sax du dox da ngay jaxasoo moo tax ins bii nii dañ lay bàyyi nga toog ba dal waaye nag kër gi xat naa fi trop donte nag yóbbaale wu ñu ci dara yàlla mi ngi may dimbali sama location bi laay fayeeku di ci ñu ciy dund ci kër gi di ci joxe suñu wàll ci kër gi mais dañoo commencé di bundu xataal samay doom ak ay wax yu sew te loolu day affecté sama doom yi yàlla defoon na ne nag man am naa sama kër sama mag bu jigéen bi dama ko abaloon damay dem ma waxtaan ak moom mu génn ma dëkk ci kaw continuer di louer ci suuf ndax ñu am lu ñuy suturloo nee na jëkkër ji ne ko waaw baax na parce que man kër gi sax bëggatuma fi dara ndax fii aw ma fi dara comme ñoom dañoo miraas lépp fii tamit kër paa bi la aw ma fi dara dama amagul woon fu ma dem rek moo tax ma toog fi toogu ñàkk pexe waaye fii sax bëggatuma fi dara mu ne jëkkër ji kon baax na xaaral ma dem waxtaan ak sama sœur bi mu abal ma sama kër ñu dem dëkk ci fii que dañoo nekk ci situation mbokk internet di ndaw si nee na ma dem gisee sama sœur bi ma ñëw
sama sœur bi ba mu amee problème ci première partie bi dafa ñëw ànd ak sama yaay daf ma woo wax ma diital mu ànd ak sama yaay sama kër jëkkër ñu ne ma naa leen abal sama appartement bi ci kaw ma bañoon mais finalement ma abal ko parce que dafa nekkoon situation mook jëkkëram léegi nag vice versa la nii man maa nekk ci situation man tamit wax dëgg fa yàlla abal naa leen at yi ma mën nañ ma abal ma ñëw dëkk si maak sama jëkkër parce que sama jëkkër ins bi seen waa kër dañ ko génne ci lépp même néegi ñu dëkk sax moomatuñ ko nee na mu dem gisanteeg sœur bi dem ca këru boppam fekk sœur ba ca kaw ñëw nee na expliqué ko ne ko diw mu ne naam nee na mu ne ko diw dey wax dëgg fa yàlla danga maa waxoon naa la abal sama appartement bi le temps que sa jëkkër tabax léegi sa jëkkër tabax na abal ma sama appartement bi dama ciy dëkk parce que man tamit situation yi la daboon ins bi nii man yu ko raw ci laa nekk nee na sœur bi ne ko sama jëkkër tabaxagul ba léegi nee na ci la découvrir ne sax sœur bi terrain wam ba mu doonee ci seen papa da koo jaay jëkkër ji nee na sœur bi ne ko tabaxagul ndax sama terrain bi laa ko jaay waaye tabaxagul nee na mu ne sœur bi bu tabaxagul de loolu sama yoon nekku ci abal naa leen li ma mën dama ne ci situation wuti leen fu ngeen dëkk ngeen abal ma sama kër sama appartement dama ko soxla ndax sama jëkkër dafa ne ci ay jafe-jafe te maa ko war a soutenir nee na sœur bi indil ko fa tàccu bukan mënaguma génn mënaguma génn pareeguma pour génn soo ma abalee nag dangay def ndànk nee na mu ne ko waxuma la nga génn tey mais délai laa la jox nga génn abal ma sama kër dama koo soxla nee na sœur bi ne génnul mu ne baax na nee na mu woo yaay ji moom kër frère bi la dëkk mu woo yaay ji ñu tase këram ga fa mu abal sœur bi nee na yaay ji ñëw faral sœur bi ne ko lu tax muy génn yow kii sa mag la abal ko dafa nekk ci situation nee na mu wax jëm kaw jëm suuf yaay ji faral sœur bi ne ko sa mag nit du génne magam ay affaire ñàkk kersa soo nekkee ci situation yaag sa jëkkër bu génn de am moom moo la war a wutal foo ne waaye yow du yow yaay wut foo nekk ak sa jëkkër bay bëgg a génne sa sœur nee na mu daan ne yaay sama sœur dafa nekkoon ci problème ma abal ko léegi man maa nekk ci problème man ak sama jëkkër et pourtant moom ak jëkkëram ñoo nekkoon ci problème ma abal leen léegi man maa ne ci problème ma ak sama jëkkër nañ ma xejal sama kër dama kaa soxla nee na yaay ji ne ko doo génne ñi ci suuf génneel ñi ci suuf nga dëkk ci suuf nga bàyyi sa sœur mu dëkk fii ci kaw nee na mu ne yaay ji defuma ko ñi ci suuf seen location biñ may fay ci laay dund man ak samay doom ak sama jëkkër ndax sama jëkkër dafa am jafe-jafe te ba mu mënee daf maa mënaloon te mu maa abal rek ndax dama koo abaloon ci njekk nee na sœur bi ne ko nag mënaguñoo génn par sama jëkkër tabaxagul nee na mu ne nee na sœur bi ne du génn mbokku internet di nee na mu dellu këram toog nee na yàlla mu dara tawul ku ne xam na ne fii Sénégal la kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma jox la nee na am ku ñëw ba ci moom ne ko yow sa sœur bi su la nee jëkkëram tabaxagul waxul dëgg jëkkëram tabax na kër gi gis nga terrain ba mu doon ne woon ci seen papa moom la jaay jëkkër ji abalaat jëkkër ji xaalisu kër gi xaalis bi ko jëkkër ji jaayee jëkkër ji xaalis boobu la démarré travaux yi tabax nañu kër gi ba kuule ko ba defar ko ba mu normal dañ ko luwe xaalis bu weex tàll boobu ñu ko luwe moo tax nanguwuñoo génn ndax xaalis boobu ñoom it ci la ñuy suturlu mbokku internet di nee na mu ne kon ñi dañoo dund sama kaw dañ ma xañ sama location appartement bi ci kaw ma abal leen ñu tabax loué di encaissé di lekk man ñu continuer dëkk ci sama kër mënatuma koo loué ba situation dab ma léegi ma soxla sama kër aussi ñu bañ ma koo jox nee na ba ko nit ki waxee loolu déggeewu ko jàmm nee na mu delluwaat ca sœur bi ne ko diw mu ne naam nee na mu ne ko diw may naa la weer nga génn sama kër weer sax ëpp na waaye ba tey baax na abal ma sama appartement damay ñëw dëkk si ci nee na sœur bi ne ko yow sama jëkkër tabaxagul amuñu lu ñu fayee location bëgg en même temps aussi di continuer suñu tabax dimbali ma ngir yàlla nga bàyyi ma fi nee na mu ne sœur bi waxoo dëgg sa jëkkër tabax na ba ngeen luwee kër gi sama kaw ngeen bëgg a dund dem leen ngeen taxu seen kër ngeen abal ma sama kër nee na mbokk internet di jëkkëru sœur bi génn ndekete jëkkëru sœur baa ngi woon ci biir kër gi angu guerre bi ne ko waaw
yow da ngaa ñàkk kersa génnuñu génn du noonu dañuy tëb rek génneñu da ngay tëb rek génneñu génnuñu nee na mu ne ko tëbuma tëb génne leen dama ne leen jox naa leen délai weer ngeen abal ma sama appartement dama koo soxla nee na jëkkëru sër bi ne ko ñun nag dañoo génnuñu nee na mu ne leen xanaa tabaxu leen seen kër ba pare du ngeen fa tuxu nee na jëkkëru sër bi ne ko tabaxaguma ko mënaguñ faa tuxu waaw kër gi condition yi mu nekk mënaguñ faa tuxu nee na mu ne leen sama yoon nekku ci dama leen a abaloon soxla naa jox leen ma sama yëf ay waay bàyyi leen tooñ yi ngeen may tooñ nee na yaay jéeg jëkkër ji ne ca waddet yaay ji ñëwaat ci coow li jéena jëkkër ji ne ko sa yaay lim la wax jëkkëru sër bi ne ko sa yaay lim la wax loolu nga war a def génneel ñi ci suuf nga ñëw tuxu si ñun nga abal ñu ba ñu mën a jekkasndiku nee na mu ne ko ah yaag sama yaay da ngeen a kompaloo waaye man ñi ci suuf duma leen génne gisa ni ngeen luwee seen kër gee bañ a génne seeni ay locataire ndax bëgg a fayeeku ma ne noonu laa bëgg a fayeekoo jàppale sama jëkkër dafa ne ci situation génnewu ma ñi ci suuf tey génnewu ma ñi ci suuf suba yéen ñii yéen may abal sama kër ngeen dem dëkk seeni kër yéen ba ngeen lu yomb de nee na yaay ji sœur bi ak jëkkëru sœur bi sumbuloo ko nee na jëkkëru sœur bi di ko jaay affaire intellectuelle nee na mu ne ko affaire intellectuelle ba ci alalu jàmbur yow di nga xam ne dëkk bi am na yoon nee na mbokku internet di mu ñibbi ñu sotoo ko fa ñoom ñett ku ne di ko jaay làmmiñ bu rëy nee na après nag mu dem ci benn frère papaam bu doon dund jamono yooyu nee na mu dem expliqué ko ne ko papa diw mu ne ko naam mu ne ko waxal ci sama yaay ak sama sœur ak jëkkëram nee na paa bi ne ko lu xew mbaa jàmm nee na mu ne ko diw nekk na ci jafe-jafe nee na teer bi daa jaar seen kër famille jëkkër naa ko abal sama appartement abal naa ko dama génne sax sama locataire ya fa nekkoon abal ko léegi nag man la yëfi këpp sama kaw maa ne ci situation na ma abal sama kër ma dëkk ci maag sama jëkkër diw ne génnul nee na mbokku internet yi mu ne àdduna metti ndeysaan nee na rakku papaam bi daan ne ko diw mu ne naam nee na rakku papa ji ne ko diw yow tamit du noonu nit soo ko luwee soo koy génne danga koy jox délai 6 mois nee na mu ne rakku papaam ji kan laa luwe nee na rakku papaam ji ne ko sa sœur bi ak jëkkëram diw ñoom ne ñëw nañ fi nee nañ ma liñ doon dàq kéwél mu jëm àll dañoo ne ci seen kër famille teer ba dafa jaar ñuy luwe en attendant di tabax seen kër léegi lu ñuy dem di luwe beneen appartement ñëw nañu yow nga luwe leen sa appartement nee na mu ne laa ilaha illallah papa diw man dama luwe diw ak jëkkëram mu ne man de banaa àddina man papa diw dinaa am sama appartement di luwe ku ma bokkal ndey ak baay luwe wu ma ko de moom dafa ñëw fekk ma am samay locataire ci kaw ak ci suuf mu expliqué ma lii nga wax teer bi dafa jaar kër famille jëkkëram dañuy génn naa ko abal fii en attendant xaalis bi ñu leen jox ñu jënd ci terrain tabax seen kër ma ne leen ma jox leen bañoon naa sax sama yaay wax ci ba ma jox leen waaye musuñu maa fay dërëm luwe wu ma leen ko de dama leen koo abal nee na rakku papa ji ne ko diw déedéet diw ak jëkkëram sañuñu loolu diw ak jëkkëram ñëw fii ni ma yaa leen luwe sa appartement bi ndax waaw dañoo naroon a dem luwe ji di fay keneen rek kon ñu fay la yow mi yaa ci gën a yeyoo nee na nag mu dar gémmiñ gi c'est ça notre cher Sénégal da ngay dimbali nit mu dem ca àll ba ne dalay fay nee na mu waaru ci yàlla nee na mu daan ne waa papa diw dama leen a abal yoo dama leen a luwe yoo amul problème man xam naa ne musuñu maa fay dama leen a abal ñoom nag ndekete dañoo wër ci dëkk bi di yàq sama der naan dama leen a luwe ba tey ñoom xam nañu man xam naa waa léegi ba tey dama leen a luwe léegi damaa soxla sama yëf nee na rakku papa ji ne ko yow kay na sa xol sedd li nga wax nii yow de laa gën a gëm que ñaar ñee kii ak jëkkëram bi ay trian lañu li nga wax ne luwe woo leen billaay doom dëgg la waaye may ma tuuti ma dem waxtaan ak ñoom sa xol dina sedd dinaa leen génne nee na rakku papa ji daa di jàpp bis dem ci kër ga daa di woo sëram bi ne ko wool ma sa jëkkër nee na ñu ñëw nee na mu ne leen diw dafa soxla këram waa jox leen ko këram nee na rakku papa ji sax duggul ci détail yu abal ak kii ndax bëggul dugg ci loolu ne leen comme daal ak lu ngeen mënti seeg soxla na yëfam daal jox leen ko nag nee na sœur bi dem woowaat yaayam téléphone yaayam ñëwaat daa ne rakku papaam ji diw dafa naqari deret diw dafa soxor kii magam la daa ne ci jafe-jafe këram pareegul
du ko abal rek waaye mu ne faaw mu sonal ko na génn na génn na génn nee na paa bi ne këram pareegul këram li ci des dafa bëri nee na mère bi ne ko kër gi li ci des dafa bëri yow xam nga ne moom jëkkër ji day jàngale salaire u enseignant nga bëgg a dundal sa njaboot bëgg a fay location mère bi tamit di leen dëbbale de bëgg a eggale sa tabax boobu kañ lay egg te xam nga ne la ñu jotoon ca kii ba jeex na tàkk xaalis kenn mënu koo contrôler nee na mbokku internaute di rakku papa ji ne leen en tout cas lu ci mënti nekk abal leen ko këram ngeen dem mooy dëgg comme moom it dafa ne ci jafe-jafe bëgg a génn bëgg a soxla kii bu fekkee tabaxam egg na ba kule na ko na fa tuxu mu eggale ci nit day tuxu sax di eggale mu bàyyi nag bañ a tooñ ñu jox kii yëfam nee na mère bi ne ko waa baax na comme kalaame am na ci kay dinañ génn jox ko nee na rakku papaam ji dem toog jàpp ne dinañ génn nee na mu dëglu génnuñu nee na mu ñëwaat fa ne leen diw mi ngi bëgg a yàgg de génn leen sama kër gi abal ma seen kër yéen a ngi ko luwe xool leen nu ngeen def ak seen ay locataire ngeen abal ma nee na encore jëkkëru mag ji attaqué ko yow ku la wax sama kër dama koo luwe sama kër daa pare nee na coow li mel ni tulleeg maale nee na nag mu ne cette fois-ci day dem police nee na bi mu nee day dem police mu jaaraat ci rakku papa ji nee na mu ne rakku papa ji comme dem nga génnuñu demaat naa fa ñu may indil ay problème damay dem police ndax nag diw du tabax këram ba mu egg luwe ko bëgg a dëkk ci sama appartement man ma am jafe-jafe du ma am fu ma dugg damay dem police ñu génn sama kër nee na rakku papa ji ne ko déet diw nee na ma këram eggul sa yaay sax loolu la ma wax nee na mu ne ko papa diw këram egg na da koo luwe soo bëggee ma yóbbu la fa parce que yóbbu nañ ma fa da koo luwe di def ci poosam man mu dëkk ci sama appartement ne du génn sama yaay far ko ci ak sama mag nee na mbokku internet di rakku papaam ji daan ne man de li ma jaaxal mooy sa yaay sax keroog daf ne ma dang leen a luwe nee na mu ne ko papa diw man luwe wu ma leen sama yaay nag da leen di dëbbale waaye luwe wu ma leen nañ ma abal sama kër police laa jëm nee na nag ba mu décidé dem police mbokku internet yi nee na nag rakku papa ji ne ko taxawal bul dem police ndax gis nga jamono bi dafa metti sa mag la ak sa yaay ak jëkkëram soo demee police suñuy wuy ji sa yaay day ñëw ñu jaay la foofu àddina ñu naan sama ak boo bokkal ndey ak baay nga yóbbu léegi may ma man xam naa nu may dem bi yoon waxtaan ak ñoom ba ñu abal la nee na rakku papa ji mocc ko ndeysaan ba mu demaat rakku papa ji ne ko bii yoon dinañ la abal sa kër nga ñëw dëkk ma ne ko mujjee naa metti Sénégal nii la de dangay able sa yëf soxla ko bu koo jël ki nga ko abal di dof-doflu jàppee la ab waaye léegi yow da ngay toog di ko seetaan beneen yoon bu soxlaatee doo ko abal man Sénégal xawma daal ndof-doflu gi nekk ci mim réew rek man jaaxal na ma xaaral ma guuxaat ci tuuti kafe sax man mbokk internet yi nee rakku papa ji dem bi yoon waxul ak sœur bi waxul ak yaay ji jëkkëru sœur bi la waxal ne ko diw nee na jëkkëru sœur bi wuyu ko mu ne ko dangay jaay ne intellectuel nga jàngalekat nga nee na mu ne ko waa nee na mu ne ko yow comme yow nee nga diw da laa luwe ba ngeen amee problème léegi danga may génneel reçu yi nga fayee location yépp ma téye ko ndax nag soo ma génneelul reçu yi bu la diw indilee huissier di nga génne te bu la yóbbee ci yoon aussi di nga am problème nee na nag jëkkëru sœur bi ne fa di nakal no nee mu ne ko déet nee na paa bi ne ko déet sëñ bi intellectuel ngay jaay te fii nag ku ne xam na ne nit ki bu la luwee te moom këram gi da koo teg ci agence kon su la luwee sooy fay location ci agence ba ngay fay jee agence boo fa fayee da lay bindal reçu même borom kër yi sax léegi dañoo am fula dañoo am seeni ay reçu di ko bind léegi reçu yi nga may indil depuis ba ngeen fi tuxusee ba tey ak caution bi ngeen dugal ak yépp indil ma reçu yi comme ça bu ngeen demee ci yoon loolu mën a nekk say preuve mu mën laa may délai 6 mois yi nga soxla nee na jëkkëru sœur bi ne fa di doflu nee na paa bi ne ko kon xam nga ci ay tappale nga nekk diw musulaa luwe nee na rakku papa ji daan ne yaay ji yow nag yow nga jur sa ay doom di farfarloo ba mu jaral la sa doom yi bokkoo ci kenn bàmmeel ngay faral ñi naan da leen a luwe te yow xam nga ne luwe lu wuleen da leen a abal lu ko fi jar
tey ngeen a génn kër jàmbur gi bala mu leen a yóbbu ci yoon man maa tax yóbbu leen ci yoon te yow xam ngeen ne ci ay tappale kese ngeen nekk parce que yow mii di jaay intellectuel gu xajam ana reçu kan moo fi versé somme bu toll nii ci appartement te doo jël reçu nee na nag ñu xam ne paa bi menacé na leen nee na ñu ne ko waa baax na léegi dinañ génn nee na rakku papa ji woo ko ne ko wax naa ak ñoom li may wax ak ñoom nee nañ dinañ génn nee na mu dem fa mu ne sœur bi kañ ngeen di génn nee na sœur bi ne ko may ñu délai weer nee na mu ne mënatuma ko mayuma leen benn weer 15 jours laa mën a yem ngeen abal ma sama kër comme ay baadoo la ngeen nee na sœur bi ne ko waa baax na nee na xamul nan la sœur bi def ak ay locataire am moom ci espace su 15 jours yooyu nee na ba amu ci daal 15 jours yi nam leen ko waxee woon parce que sœuram beeg locataire am yooyu aussi xam nga doo tëb rek génne leen waaye xam naa yàllaa ci wis ndox mu sedd nee na sœuram bi dem gisanteeg locataire am yi waxtaan ak ñoom locataire am yi nag baadoola wuñu comme moom te ñooñu dañ doon fay seen xaalis ba mu leen expliquer rek ñooñu dañ ne ko yàlla baax na may ñu xooli agence yi parce que agence en général boo fa demee bu ñu amee appartement bu vide rek dañ lay jox soo amee loo fayee nee na ñooñu daal di génn nee na sœuram bi doog a roñ ay bagage am ak jëkkëram daal di dem tuxu ci seen kër ga nee na mu toog rek rakku papa ji woo ko ne ko diw say caabee ngi nii bu la neexee nga jël si ñoom diw génn nañ nee na mu dem jëli caabi ji ci rakku papa ji daal di koy remercier au moins teggil na ko yéeg ak wàcc parce que moom talu ko woon sax jëkkëram dafa nekk ci jafe-jafe ñii kay ñoo ko bëggoon a sonal ci abal kese nee na bi ko rakk papa ji joxaatee caabi ji nee na mu dem xool kër ga appartement ba lam fa war a naysal mu naysalaat ko nee na après mu ànd ak jëkkër ji ak ñaari doomi ñu daal di tuxu si ci appartement wu boppam ñi ci suuf mu bàyyi leen fa ñooñu di fay muy dundee parce que jëkkër ji ba tey ndeysaan mi ngi toog nee na mbokku internet di jour bi ñuy tuxu ndeysaan nee na jëkkër ji xol bi jeex tàkk kër goo xam ne fii nga màggee liggéeyee fi ba tey ñu beddi la si nii nee na frère yi ak seen benn sœur bi ñu am ak yaay ji lu dul waa yàlla na leen yàlla teg ci yoonu jàmm pare nañ ci gunge wuñ leen sax beddi leen nee na ñu mu daal di ñëw heureusement nag ba jëfam ju baax tey suturaal na ko muy jàppale gi mu doon jàppale demi frère am ba demi frère am may ko kër googu nee na ñu daal di si ñibbisi ci kër gi bi ñu ñibbisee ci kër gi moom ak jëkkër ji ñu ñëw jël appartement bi ci kaw seen locataire yi ci suuf di fay bu ñu fayee ñu jël nee na mu jënd ci ravitaillement courant ndox li ci des mu denc ko ñu ciy lekk bu xale yi amee lu ñu soxla mu defal leen ko ci ndax location au Sénégal xam ngeen ne surtout appartement bu yaatu ci suuf nee na mu ciy def noonu daal di économiser nee na mbokku internautes yi benn jour muy waxtaan ak demi frère am bi ndeysaan nee na mu expliquer demi frère am bi situation yi muy dundu ba ñibbisi na léegi ci kër gi ko demi frère bi may ba léegi moo dëkk ci kaw léegi ci suuf rek la loué nee na ndeysaan demi frère bi ne ko waa yow lu tax ba nga depuis bi sa jëkkër amee problème ca fa muy liggéeyee ba tey waxooma ko nee na mu ne ko ah xam nga rek àddina dafa metti te yow it borom kër nga bëgguma la woon a teg ay charge nee na jëkkër ji ne ko baax na dinaa la yónnee xaalis bu takku nga jéem a xool lu ci sa jëkkër def nee na beau frère kii demi frère bi yónnee ko xaalis bu takku pour xool lu si jëkkër ji di def mais nee na bi xaalis bi ñëwee moom xam na ne psychologiquement jëkkër ji lu mu dugg actuellement nii mu yàqu ndax jëkkër ji talul dara nee na ba pare jëkkër ji naqari deret xam nga góor gu tàmmaan di wàññi ay millions di jaay ay oto nga xëy du jour au lendemain lépp basculer nee na kooku ak wax ji nga xam ne moom la ñu génne tegal la ko te musoo koo xam ba nga am jabar ba am sa ñaari doom nee na loolu dalay affecté nee na jëkkër ji moom xam na ne même li ko demi frère bi yónnee su ko joxee jëkkër ji it xaalis boobu day nërmeelu nee na mu daan ne man daal nii laay def kii moom xam naa ne munul dara mi ngi tëdd rek feebaram bi di gën a yokk mu naqari deret teg ci man naa jël xaalis bi ma ubbi ci cosmétique li ci des ma garder ko ndax sama frère bi nee na ma lu ma soxla naa ko woo mais àddinay xel jamono yu bët nit mënoo chaque jour nga naan ko dama soxla lii comme jox na ma som bu takku pour jàppale sama jëkkër xam naa ne kii pareegul man naa ci ubbi sama cosmétique nee na mbokku internet yi ci suuf desoon na benn espace nee na espace boobu la jéem a créer mu waxtaan ak ñi dëkk ci suuf def ko cosmétique bu ngand ndax ci angle la nekkoon nee na mu daal di koy chargé ak desitu xaalis bi
li ko demi frère bi yónnee nee na bi mu ko chargé ak desitu xaalis bi commencé di jaay ay produits cosmétiques am nee na bu xëyee nekk ci kaw defar ndékki ay doomam jàngi bu dee année scolaire su paree mu wàcc ci suuf jaay ba mu naaj yéegaat taal añ nee na ndeysaan yenn saa yi bu yéeg di taal añ sax am ku ko woone ko am na kuy jënd nee na mu wàccaat jënd parce que dafa defoon sécurité boo xamante ne même boo fa nekkul kenn du fa mën a dugg mais na tandis que aussi marchandise yi dina mën a visible nee na bu ko defee ndeysaan muy jaabante kaw geeg suuf gi bu ko client ne kaay jaay ma mu wàcc buñ ko wee ne ko am na kuy jënd mu wàcc toggu añam bu ay doomam wàccee añ nee na lu mu gañe ci cosmétique bi ak ñi ci suuf liñ koy fay su weer deewee mu jënd ci ravitaillement wam toppatoo ci dund gi comme fayul location fayul dara kër gi këram la nee na mbokku internet di ndeysaan jëkkër ji nag naqari deret sonal ko witti ci biir kër gi naqari deret metti nee na lu mu laal jëkkër ji ne ko du nii lu mu def jëkkër ji ne ko du nii nee na waaye ndeysaan dafa comprendre jëkkër ji nag nee na bu jëkkër ji indee ay coow rek nee na mu naxtaan ko parce que xam na ne li dal jëkkër ji dafa metti franchement li dal jëkkër ji dafa metti nee na yenn saa yi jëkkër ji jaay ko naqari deret ba mu yàgg nee na jëkkër ji wëlbati ko waat ne ko ay diw baal ma sonal naa la de man damay jékki-jékki rek di tàng sa kaw te defoo ma dara gis naa ne ba ma amee problème ba tey yaa ngi daw ngaa daw ba indi ma ci sa këru bopp tey maa ngi nii teewul ma lay sonal nee na mu ne jëkkër ji garaawul góorgóorlu rek li lépp dina paase nee na defal jëkkër ji mais nee na n'empêche que ñaari fan ñetti fan jëkkër ji jaayaat ko nakari deret ndeysaan nee na waaye mu comprendre rek parce que nag jëkkër ji ba mu mënee wax dëgg fa yàlla mënul na ko te musu koo def lu ko metti nee na mbokku internet di ñu dëkkee noonu muy supporter jëkkër ji nee na jëkkër ji moom garaawul dina ko supporter muy supporter nakari deretu jëkkër ji toog ci këram nee na mbokku internet di magam bu góor bi mu bokkal ndey ak baay gën koo banak sœur bi moom nee na da koo mere ndax lim ko génne cette fois ci nee na du ko tudd du ko taas ndax da koo baax di wër ci dëkk bi naan waa diw daf maa toroxal ñëw naan ma génnal te boobu sama kër pareegul maanaam daal di yàq deram comme niñ doon yàqee deram naan da leen a luwe te luwewu leen nee na yooyu yëpp mu dégg ko mu taxañ ko noppi mu metti nag jëkkëram tamit parfois tàng ci kawam mais nee na garaawul jëkkëram moom dina ko supporter ndax xam na ne li ko dal daa metti nee na mbokku internet di ba benn bis moom daal reer nañu ba pare nee na ñu jékki-jékki rek am ku fëgg appartement bi ci kaw nee na mu ne doom ju góor ji xaw a mag guddi na de waaye demal laaj ko kan la nga ubbil ko heure bii nee na doom ju góor ji dem ubbi rek nee na mu dégg doom ju góor ji daan ne waa maam looy def fii heure bii booba ndekete yoo yaayam la moom ndaw si nee na mu ne maam looy def fii heure bii ku mu war a doon nee na mu xalaat ne yaayu jëkkër ji la nee na ba yaay ji dugg si muy propre yaayam moom ndaw si diri ay valisam nee na daal di egg si jubal ca saal ba toog nee na mu fekk yaay ji ci saal bi nee na yaay ji ak jëkkëram nag neexoowuñu parce que bi ko jëkkër ji di takk yaay ji dane woon bëggul sëy bi nee na jëkkër ji tamit bu mu gisee yaay ji jëkkër ji daal di jóg nuyu yaay ji nuyu bu gàtt jóg dugg ca néeg ba nee na moog yaay ji ñu toog ci saal bi ak doomi nee na ba mu yàgg doomi tamit génn dem seen néeg nee na mu daal di laaj yaay ji ne ko yaay mbaa jàmm la yow guddi bi nga diri sa ay valise ñëw fii sans nga avertir sans dara lu xew nee na yaay ji ne ko xanaa fii du sama kër doom nee na mu ne ko sa kër doom la kay waaye nag jékki-jékki rek ne jamet guddi bi dafa wóor nee na yaay ji ne ko man daal kër diw laa nekkoon mooy kër frère am bi mu bokkal ndey ak baay nee na yaay ji ne ko waaye dama jékki-jékki sama xel mi nekk ci yow ma ne naa ñëw wéttali la yow ak say doom nee na mu reetaan nee na mu ne yaay yow nag yaay dangaa neex yow loo may wéttali man maa ngi fekk sama jëkkër ak sama ñaari doom soxla wu ñu nga ñëw wéttali ñu di ñun wéetuñu beneen bi yow yaay diw fii la dëkkoon mooy sëram bi mu amaloon appartement mu ne ko diw fii la dëkkoon ak jëkkëram ak i doomam musoo ñëw wéttali leen léegi lan moo tax man ma ñëw dëkk si sama kër nga ñëw ne nga ne danga may wéttali nee na yaay ji ne ko xanaa juruma la ñetti doom laa am sa kër mag bu góor laa nekkoon diw tamit mu nga ca këram damaa ñëw pour wéttali ma la wéttalee après su ma neexee ma dem sa kër mag bu jigéen wéttali ko nee na mu ne yaay ji dangaa waroon a njëkkee sama kër mag bu jigéen nag ndax mooy sa xarit man kay amoo loo may wéttali nee na yaay ji ne ko man daal damaa ñëw pour wéttali la
bu dee dang may jox néeg daal nga jox ma néeg ñëw naa ba pare. nee na mu ne yaay ji waaw tey moom dinaa la jox néeg nga fanaan ndax guddi na waaye nag bu subaa nga dellu sa kër doom bu góor nag parce que sa doom bu góor moo la yoroon boobu ba léegi bi paa bi gaañoo ñun ñu sëy demal nga continuer nga toog foofu amoo loo may wéttali soo ma nammee nga ñëw yendu si fi wala man ma ñëw yendu si la foofu ñu wax ñu nammantiku mais daal ay wéttali moom yaay jaru ko. nee na yaay ji ne ko waa baax na ba suba nee na mu jox yaay ji néeg yaay ji dem tëddi. mbokk internet di nee na mu xëy defa ne yaay ji day dem nee na yaay ji ne ko dewuma fii daal sama kër doom la fii laay toog. nee na mu ne yaay ji waa baax na léegi comme sa kër doom nga fii ngay toog yaay xam naa la bu baax toogal rek ñu nekk ci jàmm problème nag bugguma ko ci kër gi. nee na yaay ji ne ko problème du am ci kër gi. nee na mbokk internet di au début tout est ok yaay ji indiwul benn problème waaye nag yaay ji mission moo ko tax a jóg kon bu tout est ok au début aussi mission bi ko tax a jóg dina ko accomplir. nee na yaay ji jékki-jékki commencé doxal mission bi nga xam ne moo ko tax a jóg. nee na yaay ji commencé woo ko benn bis nee na mu wàcc comme d'habitude defar ndékki dem ci suuf jaay cosmétique am heure añ jot mu yéeg di taal di xaar ay doomam wàcc école. nee na yaay ji woo ko ci saal bi mu ñëw nee na yaay ji ne ko yow diw sa jëkkër ji nga xamante ne mi ngi tëdd fii tëdd ko jóg amul pal amul place di la jaay naqari deret bu tayee mu yuuxu la suba mu kii la te yaa ko yor yaa koy dundal yaa ko héberger sa kër yaay fayeeku sa location ci suuf di ko dundal yaay jaay sa cosmétique di ko dundal yow sëy bii loo cay rayee sa bopp doo ko ñaan baat mu abal la nga bëgg fee nekk di rey sa bopp sëy bii kay nekkatul sëy. nee na mu ne ko yaay man xamoon naa ne am na lu la fi indi loolu moom leeroon na ma moo tax bi nga ne danga may wéttali si ma ne la woon jaru ko. nee na mu ne yaay man sama sëy bii xalaatuma koo tas parce que diw ba ma takkee ba nii diw musuma dóor musuma xas musuma wax lu ma metti lu ma soxla waan daf ma koy defal kon tey su demee ba tollu situation yii yaayam ak ay frère am jëf ko jëf ji man yàlla suturaal ma am fu ma dëkk ba am lu ma luwee ba ñu mën cee dund kon damay fay naar bi xoromam waaye kanta mu ne ci jafe-jafe ma koy ñaan baat yow yaay diw xalaatuma diw su ma ko ñaanee baat sax diw fu mu jëm diw liggéeyatul seen waa kër beddi nañ ko man la am ak njabootam gi yàlla suturaal na ma am naa kër nga ne naa ko ñaan baat nee na yaay ji ne ko waaw danga kaa war a ñaan baat góor gu tëdd ko jóg rek jarul ngu mu la fii téye. nee na mu ne ko yaay booy toog nga toog boo toogul nga abal ma sama kër nag. nee na yaay ji naan ko góor a tax nga naan naa la abal sa kër. nee na coow li nar a bëri ndeysaan ba jëkkër ji nar a dégg wax ji nee na mu jël téléphone am composé magam bu góor bi mu bokkal ndey ak baay donte seen wax bëriwul nee na mu ne ko diw nee na mag ju góor ji wuyu ko nee na mu ne ko dama bëggoon nga ñëw jël si sa yaay parce que man problème yi ma nekkee rek doy na ma bu bëgg tubay taluma ay problème nee na mag ju góor ji ne ko ma jël si sama yaay mooy wax xanaa yaay ji du suñu yaay waaye yow man bul ma dugal ci problème nit ak yaayam sama yoon nekku ci sama yaay la sa yaay la seen problème man dugguma ci nee na mu ne ko waxuma la nga dugg ci de dama ne la nga ñëw nga jël si ko parce que sa kër la war a nekk yaa ko yoroon ak sa jabar boobu ba léegi man maa ngi fii ak sama jëkkër na ma may jaamu bëgguma problème nee na rek frère bi ne ko nii yow li la sama yaay wax pourtant dara aayu ci de sama yaay dafa bëgg nga ñaan kooku baat muy tëdd ko jóg amalu la benn njëriñ sama yaay da laa yërëm rek moo tax mu wax la loolu nee na kon xam nga ne ñii dañoo complot yëfi leer na ko ne bi yaayam di ñëw heure boobu noonu magam bu góor bi moo ko indi ba ci suufu R+1 bi mu wàcce ko fa nee na mu ne ko kon yéen da ngeen a complot lii waaye baax na yéen a ngi seeni sëy li ngeen di dund ak seeni li ngay dund ak sa jabar man xawma ko li ngay supporter sa jabar lijjantiwuma ko kon li may supporter sama jëkkër sa yoon nekku ci ba ma mënalee sa yoon nekku ci woon kon tey bu demee ba am problème sa yoon bu mu ci nekk nee na mu coupé mag ji nee na mu woowaat mag ju jigéen ji ne ko yow pourtant de sama yaay yërëm la rek moo tax mu ñëw foofu pour waa ji abal la daf la sonal nee na mu xam ne nag ñoom lii dañ koo complot nee na mu teg téléphone am woowatu leen nee na mbokku internaute mu topp yaay ji yaay bañu ma nga toog sama kër waaye maandul ci sama sëy sa yoon nekku ci sama jëkkër bu liggéey ak bu liggéeyul nee na mère bi rakkaaju nee na mujj gi ndeysaan su jëkkër ji génnee sax toog ci couloir bi nee na mère bi commencé góor gu ñàkk jom moom góor gu ñàkk jom rek la mën a doon waa ne léegi jigéen di la yor nee na di sànni jëkkër ji taraak
di ko yàq keteme nee na lu ne nee na parfois day ne ci cosmétique mi di jaay ba doomam ji daw ne ko yow yaay sama maam mi ngi ci kaw di yàq sam papa lu mel ni xeme nee na bu ko defee mu yéeg ay yaay may ma jàmm may ma sutura kenn xamaluma dara nee na yaay ji naan ko dangaa dëgër bopp waa bu fekkee nag góor a tax nga may génne sa kër nee na mujj gi yaay ji jël téléphone am képp kuy mbokk yaay ji woo ko diw jëkkëram ji amalu ko bopp amalu ko geen waaw ma ñëw fii pour suturaal ko na ñaan kii baat mu dem ci ay mbokkam mu ne daf may génne këram nee na mbokku internet di mbokk yi di ko woo par kenn naan ko waa yow diw yow tamit góor a tax ngay génne sa yaay këram nee na day bëgg a expliquer nit ki sax mais nee na yëfi da koy dépassé ba da naan ko loolu nga gis man sama yaay ma koy génne sama kër ndax góor lim la wax loolu nga jàpp amul problème nee na bu ñëwee nax neexal pour yaay ji léegi mu ne yaay ji waa léegi jeex na génneetuma la sama kër waaye léegi toogal nga nekk ci jàmm nga bàyyi sama jëkkër mu nekk ci jàmm man tasuma tey tasuma ëllëg nee na yaay ji ne ko nag loolu du fi ami kii da nga kaa war a libéré mu dem parce que yow doo nekk jigéen bëgg koo àngu nee na moom it loolu du ko def nee na mbokku internet di yaay ji di traag jëkkër ji di ko sànni traag di ko xas di ko yàq keteme nee na yaay ji ju fi rus sax ñaari doomam yi mu am ak jëkkëram bi xam ne li muy wax seen baay neexu leen nee na yaay ji lu ko neex lay def ci kër gi telli nee na yaay ji nag dem na ci ba su yëgee ne jëkkër ji añ na ba mu ngi sies nee na yaay ji day dem woowi ay moroomi meeram yu mel ni moom ñu ñëw ci kër gi naan dañuy ataaye di telli pour déranger jëkkër ji wala ñu nekk fa di def lu leen saf nee na parfois yaay ji yeewu di frapper porte yeeg pour wan ne jëkkër ji fii sama kër doom la nee na mu nax neexal yaay ji bañ dër rek ne demul te su waxee yaay ji ne ko góor a tax nga may génne nee na mbokku internet di muy gérer di gérer nee na ba benn bis rek ndeysaan mu ñëw fekk jëkkër ji toog si néeg bi jëkkër ji di jooy nee na bi jëkkër ji di jooy nee na mu ñëw mu ne jëkkër ji lan la yaa ngi bëgg a weddi yàlla de looy jooy nee na jëkkër ji ne ko li ma dal ci àddina dafa metti rek nee na jëkkër ji foofu daan ne sam papa ak sama yaay bàyyi naa leen ak yàlla tooñ nañ ma ba ci kanamu yàlla sama frère yi sax defuñu ma dara sam papa ak sama yaay rek ñoo ma tooñ ndax suñ ma waxoon depuis le début man judduwuma ci yoon kon dinaa teel a wutali sama bopp sama alalu bopp waaye sam papa waxuma dara taf ma ci wetam ñoom it ñu bàyyi ma ci biir ma yor liggéey bi ndekete alal ji may liggéey yëpp aw ma ci dara ba sam papa gaañu ñu may doog a beddi tooñ nañ ma nag maa ngi nii mënatuma concentré wu damay bëgg a xëy dem liggéey mais mu wuti liggéey mais fu may aw lu may def xes naa miin ay businessu oto ba pare aw ma leneen lu may def nee na jëkkër ji di jooy nee na mu ne jëkkër ji yaa ngi weddi yàlla nag jàppal ne lii sa destin la rek nee na jëkkër ji ne ko man de bëggoon naa sama papa ak sama yaay ba ma juddoo ñu ray ma fa ma juddoo ñu ray ma benn yoon ma dee kon coono yi may dund yëpp duma ko dund nee na jëkkër ji continuer di wax lool nee na mu ne ko bàyyi li ngay wax li yëpp ndogalu suñu boroom la waaye nee na jëkkër ji jékki-jékki rek ne ko diw est-ce que xam nga ne sama xel dafa nekk ci xaru dama bëgg a dee benn yoon ma noppalu donte sama heure dee jotul ndax lii may dund moom góor du ko dund naa dee rek sama yaay def na ma nii mu may def ak sam papa ma ñëwati fii chaque jour sa yaay xamal ne ma danga maa war a génne nee na jëkkër ji ne ko danga may génne nee na mu ne jëkkër ji foo déggee lool nee na jëkkër ji ne ko sa yaay nee na tànk dafa bàyyi ba nga génn dem jaay ca cosmétique bi mu ne tànk convaincre la ndax moo la jur bim la jur doom ak ndey dafa jage dina la convaincre ba nga xëy génne ma ca biti sa yaay moo ma wax looloo tax nga fekk ma fii may jooy nee na mu daan ne jëkkër ji bul déglu sama waxi yaay man duma la mës a génne lu tax ma lay génne yow ba nga mënee nga mënal ma yàlla may ñu ñaari doom yàlla suturaal ma am tey fu ñu dëkk fayuñu location defuñu dara am naa lu ma luwee ci suuf di ko encaisser sama cosmétique mu ngi dox ñu ciy dund lu tax ma lay génne nee na mu ne ko sa yaay dee ko wax nee na ndeysaan jëkkër ji ne ko boo ma génnee fan laa jëm man xaw ma mënumaa def dara su may def dara sax sama xel mi day jaxasoo nee na mbokku internet yi ba ko jëkkër ji ne nag dama bëgg a dee benn yoon noppalu xaw ma nu may def ba xaru rek dee nee na foofu nag jëkkër ji moo doon jooy waaye moom ndaw si moom ci boppam moo mujj di jooy yi metti ndeysaan te nee na nag depuis ba jëkkër ji amee problème nag musul saalit mais nee na jour boobu moom ak parolu jëkkër ji nee na moom ci boppam dafa jooy ba mujj gi sax jëkkër ji moo ko doon mujj wax bàyyil jooy yi bu dee xaru bi rek moo tax duma xaru
ma ne ko doy na waar mbokk internet di ci yàlla ma ne ko ci cey nee na mbokk internet di léegi nag lu tax mu indi nettali bi émission nettali jëkkër ji wax na wax yu daw yaram yooyu ndeysaan moom it dëfal na jëkkër ji ba mujj moom it muy jooy ba jëkkër ji wëlbatiku sax di ko dëfal nee na entre temps mu déggante waat ak demi frère bi nee na mu expliqué waat ko situation yëpp nee na mu ne demi frère bi boobu ba léegi ba ma yónneewee xaalis boobu ba léegi alhamdulilah maa ngi ciy commerce bu dox ak li may fayeeku ci suuf amuñu benn problème mu xaalis mais sama jëkkër ji moo naqari deret day mer te kenn du ko def dara des fois daf may yuuxu xam naa comprendre naa situation wam instant bii nii munul def dara ndax munul concentré wu ndax liñ ko révélé au dernier moment léegi man dama jaaxle daal sama yaay tamit ñëwaat yokkaat ma ay problème di ko xas guddi di ko xas bëccëg nee na fekk booba jaaxle na mu woo demi frère bi expliqué ko ndax moom amul ku mu waxtaanal yaayam gis ngeen ni mu koy def sëram bi waxaalewu ma ko frère am bi mbokkal ndey ak baay kooku moom da koo classé kooku moom bi mu koy wax jël sil sa yaay rek dañoo wax waxu ñàkk pexe mais amuñu benn sekkuñu benn jàmm ñoom ñaar ndax frère bi da koo bañ bu yàgg nee na demi frère bi ne ko man de dama bëggoon a ñëw Sénégal sax ma jàppale sa jëkkër ji léegi man dinaa ñëw su ma ñëwee sa jëkkër ji dañuy commencer d'abord par faj ko psychologiquement lañ koy faj parce que suñ ko joxee xaalis nee na demi frère bi ne ko li nga def sax noonu la xaalis ma la njëkkoon a jox heureusement ba nga amee xelu ubbi ci cosmétique ndax boo ko joxoon xaalis bi day seeyaat parce que kii nekkul en mesure pour mën a réaliser waat dara léegi nii la ñuy def man damay ñëw su ma ñëwee comme yow dangaa tal jaay beeg toppatoo kër gi ak sa doomi man bu ma ñëwee dinaa mën fan yooyu ñu wutal ko psychologue buy waxtaan ak moom pour primo foofu la ñuy njëkkee parce que tant que waxtaanuñoo moom psychologiquement ba li ko affecté dañ du mën a tee def dara nee na demi frère bi ne comprendre naa loolu nee na mbokku internet di demi frère bi jël vol comme ni mu ko waxee daal di ñëw ñu commencé jël jëkkër ji wutal ko psychologue muy waxtaan ak moom nee na nii ci lañ nekk nag wax dëgg fa yàlla lépp sotteegul mais demi frère bi mooy fay lépp mooy fayal jëkkër ji psychologue bi koy traité di waxtaan ak moom pour delloo si xel mi nee na nii ñu ngi ci traitement boobu jëkkër ji saa yu amee rendez-vous day dem su demee kooku waxtaan ak moom mais nag petit à petit mi ngi seetlu ne naqari deretu jëkkër ji mi ngi wàññeeku yëf yi mi ngi wàññeeku nee na demi frère bi ne ko léegi su wéree psychologiquement après dinaa ko jàppale xamaguma nag nu ma koy jàppale mais dinaa ko jàppale même bu fekkee dama comme business oto la xam mu joxaat ko som mu jéem a commencé waat tuuti rek mu mën a dellusiwaat ndax tant que defuñu loolu yow du la may jàmm parce que bu fàttalikoo li fi mu jaar rek xol bi day jeex nee na nag ba tax na ñu ngi ci traitement wu jëkkër ji nee na mbokku internet di yàlla mu dara tawul benn bis nii jëkkër ji commencé di traité wu nee na benn xaritu jëkkër ji ñëw fa seet si jëkkër ji xaritu jëkkër ji dafa voyagé woon lu yàgg moom it bi mu ñëwee yëg problème yi daal di laajte ba ñëw fa nee na ba xaritu jëkkër ji ñëwee seet si jëkkër ji nee na jëkkër ji expliqué xaritam bi fi mu jaar ak seen waa kër yëpp nee na nag xaritam bi daan ne ko waa man li ma jaaxal sarak yi ñoom man yëg naa ne seen business bi daanu na deuxième parking bi dégg naa tëj na nee na rek foofu tamit jëkkër ji xol bi jeex ndeysaan nee na jëkkër bi daan ne ndeysaan lu ma liggéey des années su ma sañoon de du mujjee nii ndax yéenewu ma leen mu tëj waaye nag naax saay na nee na jëkkër ji daan ne li ma naqari rek mooy des années de travail nii la nar a naax saayee nee na xarit bi ne ko waaw parce que dina naax saay parce que ñoom amuñu maîtrise bi nee na xarit bi ne ko même beneen parking bi sax boobu sax léegi la yàlla xam doy na dara doxatu fa ndax ñoom miinuñu client yu bari dañ leen a daw yow yaa miinoon te man client yi sax dañ ma doon woo parfois di ma laaj ne gisatuñ la déggatuñ la xamatuñu ci loo nekk waaw mais boobu comme ñu ngi doon déggante téléphone expliqué woo ma lan la man mënuma leen a woon wax te dama ne leen xëy na dangaa bàyyi business bi en tout cas sa rakk yi moom naax saayal nañu sa business su papa bi nee na ndeysaan jëkkër ji daal loolu am lu ko metti nag ndax xam nga nit nga def dara des années de travail nga xëy dégg ne ña ngi ko bàyyeel naax saayal nañ ko nee na xam nga loolu metti na nee na waaye ndeysaan jabar ji ne ko du dara
àq kese moo leen topp parce que lu mu metti metti bokk mënoon nañ laa fay sa année de travail yi bu ñuy miraas seen miraas ñu doog a miraas mais nag yàlla baax na ñene mbokku internet yi léegi nag moom ndaw si dafa jaaxle moo tax mu indi nettali bi ndax jëkkër ji commencé na di traité wu mais yaay ji ba tey mi ngi ci kër gi dër nee na yaay ji mission wam moom daf ko bëgg a accomplir nee na yaay ji ba tey mayu ko jàmm nii jëkkër ji commencé di traité wu bay waxtaan ak ay xaritam sax nekk commencé di ñëw ndànk-ndànk nee na ba tey yaay ji mayu ko jàmm waaw di yàq xaalis ngeen koy faji kii amul palto amul place génne ko kër gi nee na parfois nag jëkkër ji ne ko diw dëgg la doom ak ndey dafa jege de mbaa sa yaay du la convaincre ba nga génne ma nee na loolu nag lay xalaat parce que jëkkër ji sax mi ngi commencé ne ko sa yaay dina la convaincre ba nga génne ma te instant bi nekkuma en mesure génn dem fenn nee na nag loolu lay bañ ba tax na mu indi nettali bi émission nettali ban conseil ngeen koy jox nan lay def ak yaayam ji dër këram ne génnul léegi sàkku na yaay ji na ko may jàmm na toog ci këram mais na ko may jàmm yaay ji bañ na toog na ci këram mais chaque jour yaay ji dina sànni taraak jëkkëram dina ko xas dina ko topp di ko convaincre pour na tas sëyam nee na nag moom alhamdulillah jusqu'à présent tas sëyam traversé wul esprit xalaatu ko sax ci àddina jamais muy abandonné bàyyi doomam bi nga xamante ne démb ak bërki démb mënaloon na ko ba ndogal dal ko te nit booy ànd ak moom mu mënal la su demee ba ndogal dal ko danga ko war a soutenir léegi nag son problème mooy yaayam ji dër ci këram ne du ko may jàmm ne du génn su waxee waxi génn yaay ji woo mbokk yi di yàq deram naan góor a tax mu may toroxal nit ñi di ko woo naan ko sa yaay lu mu metti metti sa yaay la fàttalikul ba mu la ëmbeeg fii la xar yi jaar léegi nag nee na loolu daf cee jaaxle torop mbokku internet di mu leen ni laaj su doon yéen la nan ngeen di def parce que sonn na moom ci boppam sax léegi psychologiquement dañ ko nar a sonal ndax wax ji dafa bëri yaay ji sonal ko fii de gauche à droite propre sœuram ak frère am tamit bañ ko te defu leen dara sonal ko moom daal ginnaaw yàlla bu dul woon demi frère bi moom temps en temps muy waxtaan ak moom kooku di ko delloosi ak di ko jàppale kon heure bi moom sax yenu na ay daalam ndax coow yi dafa bëri beneen bi aussi ndaw si di sàkku ne parents yi comme lii rek ngeen gis su ngeen amee ay doom hors mariage aussi da ngeen di toog ba ay bisu miraas ngeen leen koy wax pourquoi di xaar ba bisu miraas pourquoi du ngeen leen ko wax ca teel ñu teel a wuti seen yëfi bopp loo xamante ne da leen leer na lii bu ëllëgee kenn du leen ci beddi moo gën comme ni ñu def jëkkëram ji sacrifié ko papa ji jël ko taf ko ci boppam jàngalu ko lu dul métier boobu ñoom ñu xam loolu bàyyi ko utiliser ko ba papa ji gaañu ñu génne ko ci beneen bi aussi jëkkër ji ndeysaan mere na papa ji mais papa sa papa bu ko mere xam nga lu tax ma wax sa papa bu ko mere sa papa su fekkoon ne sa tante la bàyyeel jabaram boo xam ne du sa yaay su la leeralul dara bu la neexee nga mere ko mais sa papa nan la mën a imaginer mook sa yaay ñoo la bokku jur donte hors mariage la mais sëy nañu ci diggante bi ba amaat yeneen ñetti doom sa papa dina xalaat ne jigéen dina génne propre doomam ci miraas sa papa mënul xalaat loolu danaan comme diw mi ma amal doom moom laa sëyal ñu amaat yeneen doom garaawul kii du génne propre doomam ci miraas sa papa mënul imaginer loolu su fekkoon ne sa tante la bàyyeel mun nga kaa mere mun nga ne sam papa tamit ba mu xamee ne judduwuma ci mariage te kii sama tante la mënoon na maa leeralal mais sa papa nan la mën a imaginer sa propre yaay bu la jur moom su fi dëddoo sa propre yaay dina la leeralal ne judduwoo ci mariage kon miraas bi doo ci bokk say rakk ñoo koy doon sa papa du xalaat loolu parce que en général jigéen ñi loolu dal bu miraas jotee ñoom dañuy bëgg sax ku leen suturaal duñu bëgg sax ku ko wax te dëgg la ñaata nit ñoo fi am ay doom hors mariage seen jëkkër gaañu ñuy waxtaan ak seeni ay doom bi bàyyi doom wala ñuy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom lañ doon wujjeel ne leen sama doom ji xam naa ne bokkul ci miraas yi mais sarax leen ma rek jouru miraas yi bu ko fa kenn prononcé génne leen ko ci discrètement parce que bëgguma ku ma weeraale ko mais yow say loolu kay moom man ñi sax guleet maa ngi koy doog a dégg parce que da ngay dégg doom yu bari naan bokkuma ci mais jouru miraas bu ko kenn prononcé génne leen ma discrètement yaay ji tamit di wax loolu mais cette fois-ci yaay ji ci non loolu sa papa mënu koo imaginer sëñ bi moo tax sa papa bu ko mere sa papa moom bu ko mere xalaatu ko sax
su fekkoon ne sa tante la nekkal nag laa munoon na laa leeral mais comme sa yaay la nekkal danaan sa yaay du weer boppam ak di la ko wax jouru miraas ba mais alal dafa am jigéen ñoo xam ne alalu àddina da leen a jaral lu nekk léegi nag alal ja naax saay na ñu ngi foofu noonu toog nee na parfois mu dégg leen ñu mbëkkante xeex xuloo ndax fi mu ne ñoom ñëpp pëccëxoo ca kër ga donte am nañu seeni kër yi bopp mais dañoo ñam luwe bi ñoom ñëpp ñu nga ca kër famille ba toog luwe seeni ay kër di encaisser xaalis bi kenn nanguwul a génn léegi nag fa la ñuy ne di rayante ak seeni jabar ak seeni yaay nekk seen digg ndax moo leen faraloon ci tappale boobu nañ génn seen propre frère mbokku internet di ay ca mi ngi noonu léegi nag ndaw si di leen laaj moom problème am mooy digganteem ak yaayam moom it nan lay def ak yaayam ji ñëw toog pour tas sëyam bundu xataal jëkkëram naan jëkkëram génnal te ak yaayam am ñaari kër yu mu mën a dem kër frère am ba fa la mës a dëkk sax na fa dem te bàyyi leen ñoom jigéen ñu sëy seeni sëy waaye nee na yaay jàng ko fat mu leen di laaj nag mbokku internet di bu doon yéen la nan ngeen di def ak seen yaay ji daal ñëw di wane ne kër gi kër doomam la di bundu xataal seen jëkkër bu doon yéen la nan ngeen di def ndax sonn na torop nii jëkkëram mi ngi faju waaye yaay ji ba tey mayu leen jàmm mu nga boof ca kër ga rek di ko sànni ay taraak mbokku internet di xanaa yàlla sut def rek jëkkëram ji wér carrément demi frère bi ñëw jàppale jëkkër ji commencé di génn di xëy peut-être ba am yëfi boppam mbokku internet di ñu delluwaat ci yëfi jëkkër ja appartement ba mu continué waat di ko loué xanaa boobu yaay ja dina ko may jàmm mais nii moom affaire yooyu sotteegul yaay jàng ca kër ga rek jaaxal ko mu leen di laaj nag bu doon yéen nan ngeen di def soxna si yàlla baax na xam nga yaay moom dafa sensible gars yi mënuñu laa wax génne ko yow daal téyel fi nga téye rek bum la mës a convaincre ngay tas sa sëy di génne sa jëkkër di ko toroxal te sa jëkkër nga gis situation yu muy dund ay frère am ak yaayam def ko jëf ju ñaaw ji yow rek la am na sant yàlla nag ba ko yàlla mayee jabar ju baax billaay sa jëkkër ji na sant yàlla moo tax gis nga yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàcc rido gaay bu ngeen dee choisir leen ay jigéen yu baax jigéen yoo xamante ne daray àdduna sonalu leen waaye di choisir ay taarak ay xale bi mool nag waaw léegi nag tey ji waa ji xam nga tey yàlla ni mu ko suturaale ni ko yaayam def ak frère am imaginaire bu amoon jabar ju bon jabar ji day xëy génn ba ko dem dëkk ca këram ak ay doomam di def lu ko saf bàyyi ko mais moo tax booy choisir rek choisiral jigéen ju baax yàlla nag may na ko sens yow soxna si moom histoire ba nga nekkee ku baax nga suturaal sa jëkkër ni nga suturaalee sa jëkkër nii ak ni nga ko jàppalee sa yaay bu yeboo na nekk ci kër gi di toj kaane di paccal limoo bàyyi ko fa rek comme mënoo koo génne sa yaay la waaye sa sëy bi moom bu ko tas li nga suturaalee sa jëkkër yàlla na la ko yàlla suturaalee ba sa doomi xëy teral la ba nga kontaan ba nga fàtte lii lépp yàlla baax na yàlla na ko yàlla suñu borom def sa doomi ñu ngi gis de dofuñu ay magum jëmm lañu gis nañu ni nga téye seen papa yàlla baax na bis dina ñëw di nga kontaan incha allah ay ca mi ngi noonu mbokku internet bu ngeen amee lu ngeen ko conseillé ngeen conseillé ko bu baax a baax doy na waar man daal la waaja waxoon man daal les mamans africains ñoom daal ñu ngi noonu rek yàlla baax na ay ca mi ngi noonu tey waa niveau 1 laay nuyu ku ci mel ni Pape Demba Kanté Mané Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguetta Kane be Lebu gi Modou Ñing FTM Samax Julio Bas Sala Dioum Moussou Ibrahima Diallo Elage Ndey Amar Ozeni Diaho Jabi Dukuray Fatou Diouf Murtala Dieng Murtala Ibrahima Diallo Fatoumata Diabate Yahuba Diata Savane Ibou Touré Ndey Ramatulaay Ngom Mariama Diaw Faye waaw baal leen ma de fi daa tëb anamu sax ci yàlla maa ngi jéggalu de fan laa tollu woon sax Jaabi Dukuraay Fatou Diouf Murtala Dieng Ibrahima Diallo Fatoumata Diabate Yahuba Diata Savane Ibou Touré Ndey Ramatulaay Ngom Mariama Diaw Faye Nafi Camara Jili Jong Ndey Fata Ndiaye Jatu Badiane Amadou Touray Awa Kebe Dalla Jaguraga Mouhamadou Sow Boti Jaune Afroshop station Limbourg ak Cheikh Thiam ba suba inchallah ma nuyu waa niveau VIP ak waa niveau 2 Aïcha la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info
bébé Masata bébé Nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daldi koy terminer ak suñu kaasu café